bi nga xamante am na la fin inchallah yàlla yóbbu seen jàmm yàlla may ñu ndam maa ngi nuyu suma mag suma kilifa Abdou Aziz Al Ndiaye bu baax a baax di ziar ñëpp di ziar promoteur aussi di nuyu suma adversaire Siteu bu baax a baax. lan ngay wax Siteu mi war a bëri ak Balla Gaye te ñëpp xam ne gaynde nga mi ngi nii loo koy wax. di ko déglu. Siteu Balla Gaye nga war a daje te Balla Gaye daan na ñoo xamante ne nii ci lan ñoo man ci lan ndax daan ko dina yomb ci yow. bismillah yow jërëjëf Touba bu ngeen bëggee dégg déglu leen jërëjëf borom Touba déedéet jërëjëf Baye Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul maa ngi nuyu di nuyu ñi nekk si stade bi ñëpp amateur yi ñëpp maa ngi leen di nuyu. jërëjëf damaa bëgg
bu nu dégluwul du nu dégg may leen mu wax ay xalaatam journaliste yi am lu nu bind. équipement séeréer nee naa séeréer fop bi simnaa nuun ka xatuna a ñoojoor fo fayaago fop bi simnaa leen anduna leen simnaa jeer fane xatan a Palmarin fo Joal Fadiouth fop bi simnaa nuun simnaa sénégalais fop bi simnaa leen si mbégee banlieue bi nuyu sama Serigne Mbacke Alxuraan Serigne Sidi Mbacke Alxuraan maa ngi koy nuyu sama sëriñ sama wasila père maa ngi nuyu waa Diamaguène bu la sees bi ñëpp banlieue maa leen di nuyu waaw looy def looy waajal Balla Gaye nee naa la banlieue bi maa leen di nuyu Balla Gaye ngi nii da nga ñëw wër waaw père man li may njëkk a wax nag père ñaari micro yi mënu ma ko téye nag de waaw ma ne li may njëkk a wax mooy maa ngi nuyu ñi may jëflanteel muy sama promoteur Baye Ndiaye di nuyu suma adversaire bëre bi waaw maa ngi koy nuyu loo koy waajal li ma koy waajal pour dugal ko ci bëre bu jëgoon si ñëwal feneen mais li may wax mooy lamb ci xolam bi man maa ko yor mu ngi jóbi rek man bu ma dugg see def man dara dama def teeg wala yoon boo nee rambax man neex pàccax benn deuxième bi mooy lamb ji dama am bëgg balaa moo ko yëngal ñu jox ma cër bi ma moom ci lamb ji dégg nga yow baay xaw ma Aziz c'est la même chose ah du songo ngeen di woote ak Jomaay waaw mooy Baye mooy Aziz lamb ji dama la mënoo ci dara maa yor xorom waaw nañ yemale lépp ba pare dégg nga voilà dégg naa li nga wax démb nag mais man lamb bu ma mën a bëre li ma moom dañ ma koy jox mooy sama cër ba pare ma yëngal ko waaw ay jëf bien lamb ji daw si déglu leen ma père lamb ji pas complété papa yi kenn moomu ko yaay kenn moomu ko liggéey am fit wóolu li ngay def te gëm sa bopp war a jàkkaar loolu wax ma li may wax ma delloo la ko li nga fiy tudd ay famille lañu ay njaboot lañu waaye waaye arbitre bi lim def balaa ma ci dugg xam nga lépp waaye na ñëpp dem rek kon wax ji ak wut wàllu amul njëriñ gaynde buy dem xare di ñaan yàlla yow may ndam sama si barke du sala sama père li may wax dafa soriwul moom may waxi théâtre kat rek lay wax ki dafa war a dem jouer seen te xam nga may xool nga ma booy bu ndaw man maa la gën a pare si la yow bu ma déggee paa yow ku nan yow ngay yow da nga am màgget